yeewu leen dig naa di yéenekaay yu xëy tey laa dig daal di leen koy jukkil ubbil mësul abi yéenekaay Direct News lañ koy daal di dikkee mu xëyee nataalu ko Amadou Ba njiital parti jàmm ak njëriñ ci élection législative yi ñu daal di dëgmal ku nekk yaa ngay yegg sa morom lu mel ni xeme te moom njiital jàmm ak njëriñ ci Amadou Ba mu nga woon ca Yero Fula la mu daal di wax ci Sonko daal moo di wax ju bëri kese lañ fi daal di nekkee auzu billahi mina seytaani rajim lii ba jàmm la a déedéet dégg loolu kay moom Amadou Ba ba léegi mooy wax mu ne fi mu nekk nii ak sol lañ waroon def maanaam liggéey wante defuñu ko dañoo farloo wax gi rek di mbeb Direct News naan ko dawul coow moom Amadou Ba njiital jàmm ak njëriñ digganteem ak Ousmane Sonko njiital Pastef mu ngi mel ni tul ak Mali yéen yaa ngay dem sax bo naan ñi xanaa dañoo nekk ci signature de combat ku nekk yaa ngi wax sama loom loo xamante ni nii jàpp nga ne lu 17 novembre 2024 dañ koy gagné ak lu monti nekk daal Direct News daal mu ngi xamal naan ki la di Amadou Ba fi mu nekk nii fu mu jëm mbooloo gu takku ñoo koy daal di topp xanaa kay du loolu la gis fu mu nekk rek daal di wax ci Ousmane Sonko bu dee kër moo koy topp Ousmane Sonko fu mu jëm aduna gaa ngay mbamb daal di koy toppa ji way ndaw sàmb jamono goo xamante ne nii moo Ousmane Sonko mu ngi mbamb ci région yi ubbil mooy jéenikaay yi nga fekk fay yor mu daal di xëyee nataalu njiital Pastef di Ousmane Sonko mu nekk rek daal moom Ousmane Sonko mu nga woon ca Ziguinchor lam fa daal di waxtaane bokk na ca nu ñuy def ba Sénégal daal di développé ci bépp fan lo ko fa daal di teeru ci ay nit daal foo ko daal di natt mbooloo ma daal dinay tàkku lool weesu na sax digi dayo fantasiru bokk na la mu waxtaane ak ñoom moo di la ñuy def rek bo ngir mën a développer Sénégal rawatina côté Casamance gi moo tax état bi ne déblu ko lu toll ci fukk ak juróom ci ay milliards teg ko ci table bi dimbale ko population Ziguinchor noonee tamit la waxee ci coowal 200 milliards ñu daan dëkk ñu ne 75 rek la Macky Sall ak nguuram daal di jot lii ku ko wax dee ma ne la mbir mi daal maanaam élection législative yi ñu dégmal bu doon terrain ma ne la Sonko mooy capitaine ba bu doon kër tamit ma ne la mooy buuru kër gi en tout cas fi mu nekk nii moom tournée nationale bi mu fas yéene amal ci biir Sénégal mu nga cay mu ngay law wuto mu ngay law mu ngay jàllaa ñootul loo xamante ne mu ngi koy def ay jàlloore la dañ koy bind ci taarixu politique moo tax ma ne la tëjal nga continuer pile journal bi lii ko tëjee daal di xëy waat na tàddu son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye muy dankaafu ginnaaw ay xeex yoo xamante ni jot nañ am ci campagne élection législative 2024 moom jiital réewum Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye gën na di dankaafu xale yeeg ñëpp ñoo xamante ne nii ñu ngi xeex ci wàllum élection yi moom son excellence mooy wax pil mësuna bi mu ne képp koo xamante ne nii yow yaa ngi def naka su dul noonu dinañ la tegg ci yoon te loo ci góobe rek nanga ko fa Sénégal ndax duñu nangu duñu xool te duñu bàyyi kenn koo xamante ne nii yaa ngi dëkk ci biir Sénégal nga ne yow danga kaa bëgg a tilimal ak fépp foo mënti bokk yaa xam sam sa kàddu wala walu wala sax jàmm ak njëriñ wala sax nga bokk ci parti Pastef bu Ousmane Sonko te képp koo xamante ne nii jàpp nañ la justice ci boppam la ñuy bàyyi mu def yoon ak lu ko yoon may moom dina ko jël ba mu jeex tàkk li jeex tàkk ba ñëpp xam ko moom le président de la république daal di wax mu ne lépp loo xamante ne nii Sénégal daal dina koy soxla ci jàmm ekkuwul ci benn or wala sax jama maanaam jàmm ci boppam la Sénégal daal di bëgg kon nañ ko ji ki xalam dal ba mel ni ku nar a wàcce seetam mooy Cheikh Oumar Anne ubbil may jédekaay mu xëyee turu Ousmane Sonko daal di koy wàccee ci lii quotidien way ndaw sàmb moom Cheikh Oumar Anne mu ngay wàcce Ousmane Sonko nee na fi mu nekk tournée nationale yu muy amal ak déclaration yoo xamante ne nii moom Ousmane Sonko mu ngi koy amal mu ngi mel ni dafa tiit ci élection yi ñu daal di dégmal te kat na xam ne loolu dafa tel parce que mbàcc maa ngi waaj a tàmbali Ousmane Sonko ci boppam mu ngay mel ni kuy tontu ndax kat nee na mbéb gi ñu nekkee dañoo tiit sese nga yëg nga ñàkkaaye que le soir du 17 novembre 2024 yuuxu dina jibu fuñ ko foogewul te wallu tamitam dinañ ko xamee tout samay parole yéene kaay wéy continuer la abonné le soleil lañ koy daal di dikkawaat mu tegaat nataaluk njiital réew mi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom tey lépp luy lal jam ci biir Sénégal da koy fas yéene indi moo tax muy wax ci violence yoo xamante ne ñu ngi koy amal ci campagne yi waajal élection législative 2024 moom jiital réew mi ginnaaw ab dellu seem foofu ca Turquie ak Arabie Saoudi mu nga fas yéene nag jàkkaarloog ñi nga xamante ne nii ñooy def naka su dul noonu ci biir réew mi bu ne képp koo xamante ni yow yaa nga caa xamal ne yow lépp lu la ci mën a fekk yow yaa ko def sa bopp le responsable devoir assumer du samay parole moom son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ne ndax réew mi nga xam ne dañ kaa xeex ba jël ko duñu bàyyi kenn koo xamante ne ni mu nga jóge fii ngir daal di koy yàq ci lu teguwul fen kii wax lu teguwul fen moom la
critique daal di xëyee muy Massaly ci boppam mu ngay attaqué Sonko gouvernement Diomaye nee nañ gouvernement bii incompétent kese lañ leen gisee jamono goo xamante ni fii ci Sénégal mën nañoo jàppe képp kuy opposé yow moo boobu da nga koy daal di utiliser mel ni moom rek la ñu daal di fekk seeni dictionnaire critique ne yow déglul ma xam la loo xamante ne ni yow soo ko daal di gis rek sa gëtt day xam ñi seen mbébét ak seen namel ci Sénégal mun a dëmm daal parti Ousmane Sonko Pastef ñu nga woon dëmb ca Kolda accueillir nañ leen accueillir goo xamante ne nii maara dañ taali la fa daal di nekk si ay nit tollu na ni inna moom duura bëld daal lay teeru Ousmane Sonko parti ba maanaam dëmb daal laa lay tëgal mbooloo mu takku moo daal di teere Ousmane Sonko ca kamkaañ ga yéene kaay yi ne moom Amadou Ba daal chaque jour moo ngay wax te mënul wax ba pare te tuddul Ousmane Sonko wala mu daal di koy garwaale bil ma yéene kaay Tribune yéene kaay mu nga fa daal di tafay photo yoo xamante ni nii maara dañ taali ci campagne électorale 2024 yi ñu daal di dégmal daal yéene kaay yi ñu ngay xëyee nataalu ñoo xamante ne ni la ñu taf ca seeni xar kanam laa lay tëgal ni dëkk bi dafa métti lañ ko mën a tuddee ay doy na waar muy jeunesse yi paa yi jeeg yeeg jànq ñëpp ñoo ne ñoo tay ci wax ci campagne wiri mooy Barthélémy Dias tête de liste Sàmm Sa Kàddu moom Barthélémy Dias ci boppam ci biir surtout mu ngi fay xamal ne jeunesse gi ci boppam ñoo daal di sonn te li nga xam ne mooy formation professionnelle yi ñuy wax ñaari nit kese ñoo ci mën a bénéficié wu ba gis seen bopp te kat am na lu des fii ci diwaanu Sénégal ci pôle d'emploi yi chaque jour nga gis plus de 200 jeunes yoo xamante ne nii la ñuy jooyto di ko ñàkkatu moo di xëy mu ne ngir ñu saafara loolu nag il faut ñu daal di fagaru te tamit itam fas yéene uutali li nga xam ne mooy victoire le 17 novembre 2024 ngir ñu mën a gagné Pastef mën a nekk ci ensemble léegi lépp loo xamante ni bëgg nañ ko te nekkul lu baax ñu mën cay jàpp kii est-ce que du day gën Barthélémy Dias alliance Laay Sangara Pape Djibril Fall yaaga baax Anta Babacar Ngom borom cuuc yi Bougane Gueye Dany alliance dañu baxal ñoom ñoo day ñoo def seen coalition fu ñu nekk rek tour dafa yàq fa dér Ousmane Sonko ak ñamu àndal keneen ku mel ni leen di jàppal di wax mel ni seen avocat mooy Amadou Ba moom jiiteel jàmm ak njëriñ moom Amadou Ba mooy wax away da samba lan la waxati bel suna bi ce soir daal di xëy na taalug Amadou Ba moom daal nee na ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko moo fi waxoon toog muy dox moo fi jeex wante nag xam ne toog di wax muy dox kenn dootu ko fi nangu ci réew mi Abbas Fall ne en tout cas daal xeex yi ñuy def ba noppi di kar nit yi war nañ kaa def ñi ñooy buqat bil yéene kaay libération daal di xëy waat nataalug locco gu nekk ci biiru ku il ñu ne daal foofu ca ilu ñooro daal danañuy amati kaa yoo xamante ne nii mara dañ taani ay nit ñu faatooti ak locco goo xamante ni le 20 octobre gi daal di weesu moom la quitté woon foofu ca bësul aussi ni utali Barça war a Barsak fi mu nekk nii nag dafa daal di disparaître maanaam réer aw way ndaw Samba yal na leen yàlla sàmm su ko defee foofu lañ koy daal di tëjee ñaabari di leen ñaan ngeen abonné bu leen fàtte bës ko notification bi partager vidéo bi jaa ngeen jëf commentaire wax ñi seen xalaat